salaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel fii si site yu mag yi tey nag ñoo ngi fii seet si ndaanaan seet si borom dëkk bi seet si ki nga xamante ni dafa téye réseaux sociaux yi Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay frère di la jox sa wàccuwaay dina ni dalal nga naan. barke Cheikh dalal naa ndaanaan nii Cheikh fan yi yaa ngi wàccee dëkk bi. non loolu kenn waxatu ko barke Seydina Mohamed dëkk bee ngi yëngu mi ngi pënde loolu moom kenn waxatu ko. mais sa son bi nga génneel Binta Sarr. waaw Binta. man bu ma ko wayee dama kaa war a way bu ma ko wayul dama kaa war a way xam nga ñi ngi naan ko bind son bi kenn bindul son bi kenn man maa taxaw studio man bu ma taxaw studio damay improviser du ma bind ni xëy lii laa war a déedéet damay dem taxaw wax ba way bi jeex barki Seydina Mohamed te saa yu may dem studio loolu laa koy defee waaw Binta Sarr nag li tax ma way ko dara nit ki bu nekkee si yéen yi gëm boppam da nga koy encourager mu gëm liggéeyam. jamais dégg ndax nit ki jam jigéen la te am na jigéen yoo xam ne ñi ngi fi nekk di jaayee seen bopp leneen waaw moom tamit def ko dafa ñëw di liggéey gëm boppam xam nga kon liggéey bii muy def nii da koo gëm kon nit ñi ñoo ko wasi war a jàppale encouragé ko moo tax ma encouragé ko way bi nag dégg naa si lu ne. Cheikh gaañ na xanaa da nga am studio sa kër Cheikh lu xew Cheikh génnee son da nga am studio seen kër. non pourtant barki Seydina man mooy loolu damaa sob rek man studio laay fréquenté lu may de gars yi maa ngi leen dégg ñu naan Cheikh daa am studio seen kër. aw ma studio amaanu ma studio man lu ma yor xaalisu studio la man dama nangoo fere si studio loolu la moo tax lu ma génn day nice nit ñi dañ koy bëgg parce que tamit damay fere si studio ndax artiste da ngaa war a fere après mu julal la leen li loolu laay def xam nga tamit nit ki loo nekk rek da nga koy gëm moom loolu la foofu laa taxee man lu néew damay génne. waaw seetaan naa sa benn vidéo nga naan xaw ma gaañ dañ lay attaqué ba nga génne son bi dafa am ñu la doon attaqué. waaw Binta Sarr dama ko way xam nga gars yi di attaqué yow see xam nga di vocal lu tax nga way kii xam nga man léegi mais benn nit a fi ne benn nit a fi tudd benn tur su ma neexee ni Binta Sarr force à toi. mais da nga jaar ci tur bi nga wax. non dama ni Binta Sarr man dama ne li ma way man liiwu ma ko ragalu ma ko tiitu ma ko Binta Sarr moo gën. Aji Sarr waaw léegi loolu lan moo si nekk mais moom kese fi tudd Aji Sarr su ma neexee ni Binta Sarr moo gën Aji Sarr moom kese tudd fi Aji Sarr mais gars yi dañuy taxaw ni non di ma woo ni ma seex yow lii nga war a wax waroo way kii waruma way ku ma neex amu si droit ñu ni ma non waroo way kii waroo way si lii man lijjanti yu ma kenn ñoom dañoo perte man du ma tontu ñoo xam ne dañoo perte ñu lay wër ngay wëraate. Cheikh loolu laa mënul mu ñan ni ñoo xam ne dañ leen di wër ñuy wëraate ban saas la am yow kay ku ñuy wër yow da ngaa war a toog lijjanti sa bopp mais ñu lay wër ngay dugg si loo xam ne ñoom es bi nii ñoom ñoo ma tal mais man taluma leen man damaa way sama way pare naa si ñoom nag ñooy wër di wax lu nekk ñu koy wax ñoom ñoo am jot boobu man amuma jot boobu danoo amul luñ def barki Seydina Mohamed danoo amul luñ def mais bu ñu amul luñ def dinañ dem defi ko xam ne man romb naa leen li ma way naa ko le coup est déjà parti pare naa si ñoom man Cheikh Secka barki Seydina Mohamed lu ma def maa ko tey lijjanti yu ma kenn man kuy xaar si man ma changé yaa ngi nax sa bopp kuy xaar si man ma changé ngir bëgg yow li la neex man moo koy def yaa ngi nax sa bopp Cheikh Secka li ma neex laay def li ma saf laay def du ma def lu neex kenn du ma lijjanti lu neex kenn du ma wax li neex kenn li ma neex ak li ma neex lu ma jëmale kanam laay def lu ma jëmalul kanam pour yow li lay jëmale kanam du ma ko def sama intérêt bopp personnel laay xool def li may def pare naa si lijjanti mais kuy xaar Cheikh Secka changé di def li la neex yaa ngi nax sa bopp. waaw sa vidéo bi yaag Binta gaañ na yaag Binta kuupal la de. yeewil askan bi bokk. non Binta Sarr moom man bu ñu koy tax maa koy animé maa koy wayal. la moo tax mënoo ko jël. non xam nga rek man mooy loolu xam nga am naa borom quoi mais Binta Sarr moom man encouragé ko comme ñeneen ñi niñ ko def loolu laa bëgg a def quoi parce que nit bu nekkee ci leen ni doon jigéen gëm boppam da nga kaa war a encouragé may ko fit mu bokk ci réew mi barke Seydina Mohamed kenn waxuma wayal Binta Sarr maa jël sama personnel bopp way ko. xam nga te li ma ko way rëcciwu ma ko barki Seydina Mohamed dégg naa si lu ne mais ñiy wax ñooñu lijjantiwu ma leen man Binta Sarr laa way wayu ma keneen lijjantiwu ma keneen barki Seydina ndax moo ma intéressé ku yaakaar ma way la wala ma wax la lu la neex yaa ngi nax sa bopp Binta Sarr laa wax force à toi te moom moo ma ko jaral. naka nga gisee tenue bi mu sol barki démb nga gis look bi nga xamante naka nga gisee ñu continuer Cheikh naka nga gisee sañse bi nga xamante ni sañse na ko démb mu sol xam nga yëre wolof niru jigéen naka nga gisee loolu Cheikh. non xam nga rek dafa wane ni jigéen la moo tax mu def lim def parce que tamit Binta barki Seydina Mohamed man mën a seede na ni liñ ko gars yi di waxal neexu ko
jigéen pire la ndax boo xool STM ngay xam ne kii jigéen la bëgg billahi wallahi taalaay lim def démb loolu rek lay ST man dama barki Seydouna Mohamed Binta Sarr bañ defee vidéo bi ba pare magam bu góor ñëw na ni ma bul dugal vidéo yi ndax daa am lu ñuy préparé te démb loolu lañ doon préparé pour ma solu préparé wu barki alxuraanul karim mais booy xool STM billahi affaire yi lim def démb photo yi loolu rek lay ST billahi wallahi taala nga xam ne kii lii la bëgg mais nit ñee koy dëkkal fenn fii te barki Seydina Mohamed Binta Sarr man maa mën a seede ni jigéen pire la wallahi al azim. est-ce que yaa ngi pare pour ànd ak moom tourner benn clip boo ko paree man maa koy produire. non moom pare naa taman pare naa ragaluma loolu billahi moom pare naa taman pare naa barki alxuraanu karim mooy secret Cheikh soo yi nga génne yëpp def it Cheikh unka lay bañ naar bi ba si Binta Cheikh loo génnee mu def it sénégalais yi coow ko. non xam nga parce que gi nga aar da nga siy fere loolu nga wax léegi dafa am solo ni Cheikh lu mu génnee mu am it te samay maga ngi fi di génne barki Seydina Mohamed duñ si lijjanti dara wala du dem fenn man lu ma génne tey su àdduna bi yëpp gis ko mais loolu mayu yàlla la te ma doon xale teel a gëm sam bopp teel a ñafel sam bopp billahi wallahi taalaay gars yi dañ naan studio laa yor mais billahi yorum studio lu ma yor dafay jar studio te barki Seydina Mohamed borom studio yi dañ may woo Cheikh gars yi sama studio duma leen sax fay ku si mel ne xaf booy mi ngi nekk fii ci Kër Massar avance ten bi wallahi al azim dana ma Cheikh kaay di ñëw sama studio xaf booy lu ma fa dugal du ma ko fay te billahi loolu rek dafa rëy. mais Cheikh lan moo si problème ak fecckat yi Cheikh am nga 1000 fecckat ku dem keneen ñëw ñoom kinnus ku ne jaar na fi ana fecckat yi. non xam nga man moom damay siiwalaate man damay centré boo paree dem li naan alalu borom barke xam nga caat ménagère war naa xam loolu caat alalu borom barke yi caat mooy ni ngeen koy gisee mooy dalal fecckat yi. mooy ménagère bi. waaw mooy ménagère bi mooy dalal fecckat yi. waaw est-ce que kan moom ban fecckat nga yor. man moom ñëpp a ngi fi man bu ma amee programme ñëpp ay ñëw maam ñëpp laay njabootee loolu la yàlla dogal. dafa mel ne da ngay préparer ravin de. waaw damay préparer ravin le 27 décembre incha allah waaw mu doon bis bu rëy nag bis boo xam ne daf maa yitteel. barke Seydina Mohamed amul bis bi ma gën a yitteel ni ravin ma si sargal nag ku mat a sargal koo xam ni amul lu ma defalul ci àdduna deseelu tuma dara muy Baye Modou Kane député diaspora Alaaji Mor Kanay baayam Baye Modou Kane dafa joué sama carrière barke Seydina Mohamed dama naan bu ma téye 300000 téye iPhone bu seer yàlla ak Baye Modou Kane la mu may defal lu rëy seetu si dara. billahi ravin ba ma ko jëlee dañu ma Cheikh dama lay ñëw dooleel la si te billahi wallahi taalaaxi doo ci wéet kon ma xam ne loolu rëy na Baye Modou Kane kenn la ci man moom laay sargal nag ravin le 27 décembre vendredi incha allah benn bis moo am muy sargal Baye Modou Kane fee ca ravin naari club. yaa ngi préparé featuring comme Wally Seck mais yaa gisee comme que temps yi bokk nañ si artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a nekk sur la toile est-ce que tey bëgg nga am maanaam am nga opportunité pour mën a am ak featuring ñoom. waaw Cheikh moom mi ngi fii pour artistes yëpp Cheikh moom mi ngi fii pour artistes yëpp waaw ñëpp laa fi nekkal incha allah maa ngi préparé featuring yu gara ak ñoom mooy loolu ndax Cheikh moom xam nga rek maam ku ñëw pare na man du ma répété ku ñëw pare naa loo ma jox ma delloo loo ko. voilà fan yi menaces yi bare na ñu ñëwaat tuuti si menaces yi gaa ñi lay woo téléphone di la menacer ak yooyu lan nga leen di wax. waaw ñi menacé ñoom comprendre ñu man taluma leen ndax man Binta Sarr laa way keneen ku bëgg a jël way wi nag te moomoo ko yaa xam ku ñuy wër nga moom ngay wëraate moom su mil naa la sàpp en tout cas daal Binta Sarr laa way wi kenn bindu ko maa ko bind te maa ko wax maa tay Binta Sarr force à toi man maa ko wax nit ñi nag ñoom li ñuy wax ñoom maam wax rek lañ mën ñëw guñ gaañ li nga waxee ni Binta Sarr moo gën Adji Sarr amaana ñi lay menacé loolu leen metti waaw non man xama man lijjantiw ma ku man benn Adji Sarr nekkul ci dëkk bi su ma neexee ni Adji Sarr am na Adji Sarr bu dëkk sama koñ Adji Sarr boobu laay waxal léegi kan moo ci mën dara mais su ma neexee ni Binta Sarr moo gën Adji Sarr force à toi man maa ko wax mais ñoom lu ñuy wax danoo amul lu ñu wax wala ñoom gis nga ñoo xam ne perte nañ dem nañ ba perte amatuñ doole maam di wut ku leen wàllu ñoom maanaam danoo perte. ñan la. caga ci perte di rek maam dañoo perte. ñan ñooy caga ci perte. ñoom xam nañ seen bopp danoo perte xam nga perte moom moo gën a man Binta Sarr am naa droit way ko wala aw ma si droit. am naa droit ni Binta Sarr force à toi wala aw ma si droit mais ñu jël way wi dëkkal ko fuñ dëkkul mel ni ñoom lañ way te man Binta Sarr laa way man wayuma keneen koo xam ni da ngaa perte man waxuma ku perte man Binta Sarr laay waxal force à toi bu dee Binta Sarr force à toi la ñuy bañ a dégg billahi wallahi taalahi dinañ ko dégg Binta Sarr force à toi te affaire bi nag dafa neex. non dafa xeere. dafa daw. barki gis naa plus de 5000 commentaires. non dafa neex. affaire bi dafa neex maam danoo tiit es bi yëngu jëfru mais du si man la ñuy jëfru. noo ko waxee woon. Binta Sarr
moo gën Adji Sarr sal beleen boole bi de dutuma laate dafa nangoo liggéey xam nga loolu. mais loolu dafa diis. xam nga loolu dafa diis gàtt nekk ba moo tax ñu tiit tege ni ñoom man ku jël way wi yaa nga tege ni yaa ko moom bàyyi naa la ko. may naa la ko si xol bu sedd guy. looy tàggatoo mbokk internet yi. maa ngi tàggoo mbokk internet yi di leen wax nag kontaan naa ci yéen ndax tamit lii rek dafa rëy. déplacement bi lii rek dafa rëy waaw may gërëm nag caat. waaw caat borom marché caara yi caat yi nga xam ni kenn du moom ci man moo ma jël waaw ba ma jëlee ba léegi gisuma si beesewu daf maa jël dooleel ma wan ni ma nag kii boole ma ak nit ñu baax boo gisee Baye Modou Kane mii ma doon wax yàlla ak caat moom moo ma boole ak moom barke Seydina mu xam muy liggéey télé la yor RTS dafay def émission RTS 1 te barke Seydina bu la ko boole liggéey mën liggéeyam toog di ma jàppale ku wax Cheikh dara mu taxaw défendre barke Seydina mu xam Cheikh xam nga bala ñuy tëj Cheikh est-ce que affaire yi doo si boole tuuti sérieux Cheikh da nga mën a way wóor na yàlla da nga mën a way mais est-ce que doo si boole tuuti sérieux non lu leer xam nga jaaree fii moom pour artiste gaaw fee génn du yomb mais faaw nga def yéen nii wane sa tuuti neex génn daw bàyyi leen fa. dëgg la xam nga papa nee na mënul la dara seetaan naa ko keroog nee na da nga ko të. nee na Cheikh dafa ma